يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara gannaaw loolu seen naafile guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak ñaar ci weeru koor Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli fukki rakan bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng xul huwallahu ahad ba saar wi jeex juróom benn yoon ku def loolu dees na ko wutal ca àjjana juróom ñetti junniy soxna te it dees na ko boole ci dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te it dana mel ne ku jàng téereb tawreet ak téereb injil ak téereb zaboor ak téereb furqaan te mooy alquran te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp ak lu mu bari bari doonte tol na ne duusi géej gi te it dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at mel na ni itam ku goreel junniy jaam te bu bis penc ba dees na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi nga xam ne dañoo naroon a dem sawara te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab yàlla na ko yàlla man loo tanu def ko te def ko na mu ko taamoo mu nangul nu ko fulal nu ko làqal ñu ko fu yàq yëgul barkeb Seexul Xadiim أخيار من القلد